bi fi bàyyi ko ñu ngi koy jàll fekkoon ni ma génn nekkoon ci àll bi mbir mi xew ma ne biig laa fanaan ma ne su ma xëyee rek incha allah ma ñëw jàll leen suñu sëriñ suñu xalifa di la nuyu bu baax di la sant di nuyu sëriñ la bu baax moom it ndax ñun kër gi suñu kër la ñun fii lañu yaroo ñun bi sëñ Abbas daan ñëw bu jógee ni sëñ baa ngi ñëw bu jógee Dakar waroon ca peron ba ne ci pied bi foofu la ñu toog biscuit waaw di jël ci xew bi waaw peron bi foofu miin naa ko de suma flottant laay sor rek ñëw sëñ bi toog ñuy jox affaire rek ñuy noos fii la ñuy defee suñu lépp yàlla defet yàlla boole maag yéen mbokk gi jiitu lépp it yàlla def na shérif it moom ñoo gën a doon ñoo doon ànd tool Birama bi biñ koy bay ay jamono bu ngoon jotee ñun ñëpp fi la ñuy daje ak ñoom shérif kon kër gi suñu kër la ñëw nag di leen jaale di wax ni sëñ bi ñu la indee njàllu département bi ak sama njàll personnel di la wax ni soo gisee man a danaa wax Macky Sall day ut réew mi teg ma ci bopp région bi ni ma dama bëgg nga xame la ma ak département bi boobu la ñuy def parrainage boobu la parrainage amoon solo ndax booba ma ngay bëgg réew mi te il fallait que nit ñi gën koo xam mu ñëw def ak man fii ma defal ko programme juróom-ñeenti fan ci juróom-ñeenti fan yooyu ñu toog Cheikh Tidiane Gaye génn àdduna man ko président suñu kër maam Abbas dafa am ku baax ci njabootam su génn àdduna dama bëgg ba la ñuy dem ci tournée bi ñuy def ñu jëkk bi ñëwee sëñ bi yaa ngi dalal fii ñu waxtaan mu jaal ngeen waxante waaye la ma ci gën a retenir dama ko bëgg a xamal nit ñi biñ ñëwee jaal ba pare Macky Sall daf ko wax li mu bëgg mooy daal dafa taxaw ci laaj réew mi te kër maamam wax it bokk gi mu bokk ak sëñ Abbas moo ko wax fii am na lu mu ci jot a wax yow it am na loo ko ci génneel mu kontaan trop mun la dama bëgg ngeen ñaanal ma nga ñaanal ma jot réew mi nga ni ko jot nga réew mi ba pare waaw ci rajo lay waxe dëgg la loolu la ko wax mun ko jot nga réew mi waaye nag man damay ñaan audience léegi balaa xat ndax xam naa ni di nga xati damay ñaan audience balaa xat ndax xam naa di nga xati dama bëgg nga may ma audience keroog it Macky may na ko audience waaye audience ba léegi it amagul ma bëgg lii may wax incha allah ci kattanu yàlla dana am ndax Macky dana dox ak tànkam ba ñëw fii jaale te bu ñëwet bu boobaa nii nu toogee laay toogee moo wax ko ni ko bi nga xëy ne yaa ngi ut réew mi moom teeloon na la ñaan audience te fàttali naa ko ay yoon nag xëy na jamono ji moo xaw a kii rek waaye audience boobu ba nga koy ñaan sëñ bi moom gëmu ko woon ndax da nga ko ne di nga xati kon nag man maa ngi lay ñaan audience léegi balaa xat maa ko fekkee fii te maa ko fi indi woon kon nag sëñ bi gis nañ seen taxawaay ci moom ngeen gën ko ñaanal gën ko jàppale fi mu jëmee réew mi yàlla jàppale ko ci seen mbokk la doomu kër gi la ngeen taxaw ko réew mi nag yor ko metti na ndax xat-xat yi bari na waaye ñu ngi leen ci yaakaar ñaan googu ngeen ko ñaanaloon it man it dal na ma ndax maa fi àndoon ak moom te ñaan gi bu ko dalee rek daf may dal ma nit gisati moo tax it bañ ca tolloo ñu war a ut député dama am ndomb gi ci ni mu gën a rafete bi ñuy ut conseil départemental it dama ko am ci ni mu gën a rafete kon nag kër gi sama kër la sëñ la mi def naa ne daaw ñëw naa siyaare si la fekk may indi sama participation ci jumaa ji fii daal sama kër la ngeen xam daal man it daal seen taalibe la seen frère la maa ngi leen di gën a dénk sama bopp it ngeen gën maa taxaw ndax xam naa ni soxlaalu leen kenn dara waaye lu nit amit yéen a ngeen ko te li ma yore di yéen ngeen ma ko maa ngi leen di ñaan daal sëñ mi ngeen gën maa dooleel man bu ngeen doolelee président ba pare nag ndax mooy sama njaatige mooy sama kilifa bu amee doole ma am doole. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. waaw
kilifa gi li nga wax dégg nañ ko yaakaar naa fii maanaam ndomb goo fi mën a indi rek yaakaar naa ni maanaam ak taalibe ak doom rakk nga mooy sa taxawaay fii te li nga fi wax nii maanaam dëggal nga ko ndax bi nga fi jëkkee ñëw da nga ni jumaa ji ñuy tabax li sama participation dinaa ko def wax nga ko lu yàgg sax bàyyiwuñ ci xel waaye yow yaa dikkaat ñi man kat maa fi waxoon jamono sàngam ni dinaa fi joxe li joxe naa ko loolu dëggal na sa kàddu yi nga wax nii loo wax dëgg la ci yow sëriñ bi daal mi ngi leen di nangul seen njaal di leen dollee ñaanal li may wax ci rek tuuti ci audience boobu mu waxoon loolu fi la ñu fekk ñun ñëpp maanaam nit yàlla yi dañuy wax ni alsinatul xalqi aqlaamul xaq dafa am yàlla lim nar a dogal ci nit da koy waxloo ci day tànn ay làmmiñ waxloo leen ko sëriñ Cheikh ba mu naan Macky Sall jël nga réew mi ba pare ba Macky Sall di ñëw ku ko ni woon bu dikkee da nga ko wax loolu la naan la loolu du ma ko wax kon nag lu yàlla jaarale ci làmmiñam la moom nag muy gën a dëggal wax boobu xam nga kuy laaj audience koo xam ne si jëlagul réew mi nga ni ko da nga jël réew mi dëggal ko ba ni ko maa ngi laaj essence audience balaa xat kon yaakaar naa bu xat-xat boobu ñëwee ñàkk a fekke woon war nañoo seede loolu ñun tam li tax suñu xel di lu tax ñi gën a encouragé loolu li ma leen di wax fii ci kanamam di ko wax Macky Sall bu recevoir Serigne Cheikh audience bu fa tuddee benn soxla boo xam ne soxla boppam la maa ngi wax Macky Sall bu mu ko def soxla boo xam ne pour moom képp ak njabootam bu ko fa tuddee bu ko Macky Sall def kon ñun njaboot Serigne Abass li nga xam moom lañ seede bis bu toogee Macky Sall lam koy wax ci réew mi lay jëm ci diine ji lay jëm ci njaboot Serigne Abass gépp lay jëm waaye loo xam ni si sëñ Cheikh da koo préparé ni man kat bu ma toogee Macky Sall dinaa ko wax loo xam ni si ci maag sama njaboot lay jëm kooku ñun ñëpp leer nañu ni bu doon dem loolu du ko fa yóbbu kon moo tax maanaam ñun képp kuy waxal lislaam ngay waxal ci njaboot Serigne Abass loola war nga ko encourager pour loolu am te it fa yàlla jaarale sa mbir maanaam yàlla ba muy waxloo sëñ Cheikh naan ko Macky Sall dana jël réew mi ba muy laaj audience kooku beneen mbir la waaw kon nag ñu ngi leen di seedaloo nag ñun tam ci xëy na ni ngeen bettee nii waaye lii may wax nii ci turu njabootu sëñ Abass gépp lañ ko def tax bu amee ñu ñëwee di ndokkeel sëñ Cheikh am na ñoo xam si sax dañ naan duñ ko ndokkeel parce que dañuy jàpp ni xilaafa gi waruñu koo jàppee ak mbégte ndax lim lënkaloog déedéet parce que buñ ko jaalee ba pare jaale mooy koo xam ne si da nga nekk ci tiis mais nag xilaafa tiis la goo xam ne dafay ànd ak maanaam mbégte gi mooy lan ku tal ni sëñ Abass ñun la yow yaay xalifaam te xilaafa bokk du xilaafaam ngi du xilaafa moo fi mag xilaafa nekk doomu sëñ Abass di liggéeyal sëñ Abass ba sëñ Abass di dund te nam ko doon liggéey ba muy dund bi sëñ Mansour ñëwee amul ci benn changement yaakaar naa ni kon buñ demee bañ mbir yaa ngi sa loxo day boole xidma gi mu defoon sëñ Abass ak bu sëñ Mansour maanaam jàppe njaboot sëñ Abass gépp ay sëñ Abass moom sëriñ la ñuy jàppe kon taxawaay boobu bu fekkente ni am na ko ñun li ñu koy ñaan yàlla mooy mu gën a yàgg ci xilaafa gi ñu di leen seedeloo nag di seedeloo réew mi ndax nag bu jàmm amee ci këru diine yi ngeen am jàmm bu jàmm amul du ngeen am jàmm ñu di leen seedeloo ni kër sëñ Abass daal xaw ma ban problème ngeen di régler ci njabootu kilifa diine waaye incha allahu fii moom yaakaar naa ni du ñuy mukk autorité bi nañ ñëw rek la kër sëñ Abass kooku du am ndax njaboot sëñ Abass gépp àndandoo nañ boole seen baat muy benn nii ma koy waxee keneen koo woon nii lay waxee ni Serigne Cheikh
yow lañ jox suñu baat yow lañ jox suñu xilaafa tey nag réeruñu mën nañoo am soxna ci seex sëñ Seex du ko yëg mën nañu am dépense te du ko yëg mën nañu tukki ci du ko yëg loolee nga xam ni mën nañ ko ci loolu lañ xalaate ba xam ni doy nañu ci wuutu sëñ Abbas te it lu waay wax ak moom wala nga defal ko na nga jàpp ni njaboot sëñ Abbas gépp nga ko defal man day du ma ñaan audience parce que bu ma ñaanee audience mën naa am bu ma demee sama waxu bopp laa fay wax moom wóor na ma ni bu ñaanee audience bu taxawee ñun ñëpp lay waxal loolu nag war nañ koo seedaloo waa réew mi ñu xam ni fii benn wax moo fi am war nañ koo ndokkeel ci xilaafa gi parce que xilaafa gi sëñ Abbas goo xam ne si ña nga bokkal sëñ Abbas dañ la koo nangul kooku lu ñu war a ndokkeel la ndax bu loolu amul woon xilaafa yaa fi mag képp lay doon te xilaafa yaa ki mag taxul mu xilaafa bu dee ci wàllu baatin nag li mu ànd ak sëñ Abbas kenn àndu ko sëñ Abbas ci ñun moom sëñ Abbas daan ànd ak moom di toog ak moom di wax ak moom di ko yabal xam nga lu mel noonu nag bu fekkente ni am na ko sëñ Mansour ñëw li tax nag ñu baree maanaam ñun la ñuy gën a xam moom daanaka pour jox sëñ Mansour cëram ak jox ko wegeel sëñ Cheikh amul fu mu baylu teel ñun ñii tool sëñam dañuy am tool sëñ Mansour sëñ Cheikh amul kuñ naan kii mooy taalibi sëñ Cheikh ci ñun nañu dem di am ay taalibi di tukki waaye ñooñu ñu am ñëpp tey jii képp kuy taalibi sëñ Abbas rek jaayante ak sëñ Cheikh ndax ñun ñi nga xam ci ñun lañ jaar xam ñu suñ lépp mi ngi ci moom waaw loolu daal ñëpp lañ ko war a seedeel di leen ko seedeloo sëñ Cheikh di jégalu ci kaddu yi fa tabarakallahu mais sëñ bi may ma benn kaddu rek lii moom yombul li ma wax gis naa kër yu bari am tojantey bopp waaye li nga wax nii monsieur am incha allah booleeg barki démb li xalifa général wax tudd sunu maam sëñ Abbas Sall tudd la ci wax boo waxoon ci conférence bi mu def bi mujj def mais sëñ bi loolu mbégte kontaan nañu jërëjëf waaw man maa ngi damay tëj rek xam nga nag man dama am lu ma tëral mais li ma tëral te yéene ko xam naa ni xëy na sax mën naa wax wala mënuma wax waaye dama bëgg daal fii lii ma commencé ngeen ñaanal ma ci ma sax ci mooy lan lépp lu ni ma nit di wax te nga xam ne maag yow rek la tête à tête ci xilaafa gi fi ñu toll dama la koy jéggal ba woo sama rakk yi bu fekkoon ñeneen jegan nañ moom yemul ci sama rakk mais day sama dëkkaale am lu yàlla wax bu ma fëggee rek mu ñëw li mu wax am na solo lool kontaan naa ci Modou Mbéri mii nag li mu wax dafa am li mu wax daanaka bu ko neexoon mu bañ ko wax parce que Sëñ Abbas da daan wax ni Abdou Diouf daf fi ñëwoon ni ko nijaay maa ngi lay ngay sàkku ñaan mu ni ko ñaan de man de Abdou am naa sikk bu rëy man mënuma politique Abdou Diouf ni ko nijaay man bu may wut politique wutuma ko ci yow ñaan rek laa bëgg ndax yow sama nijaay nga kii itam kër gii mu ñëw langage bi ñuy wax ak moom lu langage politique man sonaluma ko ci bureau bureau musuma dem bureau te bu ma fa doon dem dama koy nuyu la muy séddale soxlawuma ko wax dëgg yàlla mais léegi nag am na lu xew lii mu wax xam na ko te xam na ne sëñ Lamine junj na ko kër sëñ Abbas nag dañu bëgg wax naa la na sëñ Abbas meloon sëñ Mansour mel ko yéen ñëpp waa Louga ngeen jàpp ci ba ñu dépassé ñaari étapes yooyu yëpp ci déggoo ak bëggante ak soppante comme ni ko sëñ Lamine waxee incha allahu ñaanal la ko force la mooy ñaanal sa bopp xam nga nit bu dee wax ci boppam parce que man wax naa la maa ngi fàttali ko sa papa dama ko miin bu baax même gan yëm daan am boobu ñun bu ñu bëggoon lekk ay ceeb ak yooyu amoon na sëriñ bu ko daan ganesi lii du ma ko fàtte mukk waaw sama yaay it mu nekk jigéenam xam nijaay daal la ko doon waxee gerte lu am mukki la mais comme li nga wax ni ci sëñ Lamine wax moom du ma ci dugg boobu gaam parce que moom laa wax loo moom it tontu na la waaye daal li wér mooy incha allahu li nga wax dégg nañ ko waaw nit nag du jeggaani am dara ci wetam waaye na nga bàyyi xel ci kër gi bu baax a baax et incha allahu lii nga wax it président comme la ma la waxoon li sëñ Lamine wax xam na ko kooku de jomb naa ko bu ma ko doon wax kay keroog laa ko koy wax dama ne ko ba léegi maa ngi leen koy wax ba léegi yow it maa ngi la koy wax bis bu ma juumee ba dugg sa bureau wax la loo xam ne da nga ko étudier
lépp di sama intérêt maa ngi lay ñaan yàlla bu ko réaliser waaye nag mbiru sëñ Abbas bi daal bëgg nañu ñëpp jàpp ci ku ci jàpp nag barke la maanaam ñun nag kenn xamewuñu politique maanaam politique non waaye politique nag politique seen moo baaxul mais politique mooy doxal réew ni muy koy doxale kooku ñun du ñu dem di tëgg ci tamaye waaye nag am nañu xalaat daañu ñaan daañu xalaat daañu la digal waaw su yow wax dëgg yàlla bu ñu sañoon daal li nga wax dégg nañ ko waaye yow itam ñun daal bu ñu sañoon du ñu dégg dara lu dul lu rafet ci yow ak yokkute na nga xam loolu ñun wóor na ma ne am na accident yoo xam ne suñ ko defee da nga am ci sa bureau da nga am tuuti kersa lii sëñ Lamine waxit ñun de am nañ ci yaakaar ñiy dem ci état daal pour mu régler seen cas ñi ngi ñaan yàlla bu ci njaboot sëñ Abbas bokk mësul am nag amul ci dudd sëñ Abbas amul ci Serigne Mansour ñun itam incha allah loolu la ñuy ñaan ñu ngi kontaan bu baax a baax ak ñi nga àndal nangu nañu ñaan bi njaal mi waaye itam dégg nañu li nga wax bu baax a baax duñ ci commentaire comme ni ñu ko bëgg nag waaye wallahi dégg nañ ko te daañ ci taxaw waaw li nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal yàlla bu say noonu am yoon ci yow te yàlla na la jubaleeg sa kilifa yàlla na nga nekk ci xolam ne ko ñëpp loolu képp koy topp nit dangaa war a ñaan loolu waaw ñaanit c'est bul naagu Abbas nee na julli du naagu boo naagoo rek àddina tukki te gars yi dañ lay jekku bul naagu ci ñaan bul naagu ci dimbali mbindeef yi bul naagu mukk ci kenn waaw waaye daal yaa ngi digganteeg Macky Sall parce que tudd nga ko yàlla bu seytaane am ci seen yoon te moom it nag jàpp naa ne xam na la nii nga ko nettalee nag na ko kuy déglu rajo bi na xam ne noonu la amee kenn yokk ci dara kenn wàññi ci dara alhamdulilah ñi ko fekkoon yëpp ñu ngi dund kon nag macha allah kon ñu ngi lay ñaan yow daal suñu nekk nga suñu diggante ak képp kuy autorité ci kile bi ñun nag li ñu bëgg barewul day nag rek lépp luy siggal sëñ Abbas ak lépp lu koy sagal ba lim fi sumboon lépp yàlla def mu àgg incha allah jàkk jaa ngi nii li nga ko waxee te incha allahu yëpp dana àgg ak yeneen bu neexee suñu borom yal na la yàlla defal jàmm yéen itam ñu ngi leen di nuyu yéen ànd ak moom jërëjëf nangu nañu njaal mi te yàlla bu ñu leen ko gaaw fay asalaamaaleykum wa rahmatullah am na kii sonorisation ndeysaan mooy bëgg andi sonorisation ak benn ndeysaan solaire boo xam ne yéen ma joxe jàkk bu ñu ko bëgg def ci kii bi rek yéen a koy seet rek yóbbu ko fa installé ko fa waaw ñu kii ko sonorisation bi moom it bu ñëwee pare rek waaw yëpp dinaa ko indi fi incha allah projet yooyu daanaka maag moom ci waaw dinaa indi yooyu